defoon nañ ko daaw fekkee déwén ñi ngi amaat contentement bu baax di ñëw kër soxna Ndeye Faye laay yaay ñu ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar bu baax Adama maa ngi nuyu waa SM TV Sunu Média TV yëpp équipe bi yëpp di leen ñaanal jàmm di kontaan di nuyu képp kam te ne rek mi ngi safoo chaîne bi di ñaan yàlla sunu borom defal ñëpp jàmm wér ak gudd fan. di kontaan bu baax di wax li ñuy wax de xol bu sedd doy na ñaan ndax nit amul lu dul bésam amul tamit lu dul rek ay nitam ndax bés yu mel nii da ngay xamee dëgg-dëgg ñi la bëgg ak fan rek la nit ñi toll. ndax bu bàyyi laay ne alayhi salaam ne ajibo daay laay yaa marsa siwal jinne ini rasulullah ilaykum nit ak jinne la woo ñëpp ñëw uyu yaakaar naa tey ñëppay appel te kenn ku nekk si ñun fii am na mbokk wala xarit bam te ne laayeen nga wala nga dëkk Cambérène kon sama jëmm ju xeebu ji bu yàlla defee ñu bàyyi ñu ñëpp ñëw fii tey ji dalal ma ñëw seet si ma bokk man mbégte bi damay sant bu baax di gërëm di wax nag du ma lim ndax su ma limee damay juum wala même su ma juumul tamit du ma matale xanaa di ñaan yàlla sunu borom ci màggaayam si tedd ngaam si barke bés bii rek yal na yàlla sunu borom fayal ma ñëpp yàlla sunu borom bàyyi fi ñëpp wër ak gudd fan nangul sunu jaamu yàlla jéggal suñu rëcc rëcc ba heure bi déwén ñu teewaat ko parce que lii rek dafa neex daal démb li ma wax rek Malikia TV laay wax ma ne Sénégal dëkk bam te ne dëkku jàmm la li am fii amul fen ndax bu màggal Touba jotee ñëpp àndandoo ñu dem màggal Touba bu gàmmu jotee ñëpp àndandoo dem gàmmu Tiwaawan bu appel jotee ñëpp àndandoo bu suñu mbokk catholique yi xewle tamit ñu bokk ngalax bi ku nekk di demalante lii la ñu xam lii mooy Sénégal kon du ma def rek lu sant ñëpp gërëm ñëpp di ñaan ñëpp yal na yàlla suñu borom ñot di fan yi yàlla may ñëpp wér ak wér le kontaan naa lool taxol bu sedd doy na ñaan yal na yàlla fay na kan Chérif waaw kooku sama papa la woon yàlla def dama ko bëgg nekk xale di dem Saalum ba 2002 ma commencé rajo ak télé ndax rajo ak télé man dew ma binduma demande dew ma uti ko dama amoon ay gan rek yu jógee Rouen France ñu demoon di fuddanu ji di def tatouage si laa jaar rajo ba Benji Diagne xool ma ne ma dangaa bëgg animé da nga niroog Patra man ko waaw te boobu maa ngi am sama liggéey di am sama xaalis loolu daal mooy sama liggéey rajo c'est la ma benn baas gisee dugal ma rajo ba Chérif bi ma demee këram ñëpp a toog mbooloo mi ni pour man xamul sama tur mu toog dugg ci biir recevoir benn paa ba pare daal ni ma dégg mu naan fay bi rek laa dégg mais pour man Chérif Ousseynou laa xamul sama tur ba may woo man si la ma bàyyi ngaal ne nday fay man ko laaj mun ma uyu Baye Ousseynou ma dem Saalam toog si biir nit ñaa ngi toog di ko xaar ay kilifa ñëpp ma nekk xale bu ndaw mu ni ma dégg naa rajo nga nekk ak télé man ko waa mun ma bis ni ki tey man ko mun ma may sa baay nit ñëw na fii si man ni ma rajo nga nekk mais liggéey la comme yeneen liggéey yi ma lay wax nga am dignité am personnalité ceeb ak dëwliñ sa ndey ak sa baay na nga am yar na nga am teggin waaye bul nangu doomu aadama bu la yab ma ne ko Baye Ousseynou man de dañ may woo di ma saaga parce que nee nañ sama maam moo nekkoon élimaanu Cambérène sama magu yaay moo nekk élimaan sama famille yaay ay wàlliwu lañ ñëpp alxuraanu karim la ñu xam mais pas may teg musique mënu ma liggéey la comme yeneen liggéey yi bis ni ki tey képp ku la woote saaga la man ko am bu ne ma nag ma xalaat man sa Baye Ousseynou nga reetaan kon na sa liggéey dem ba question su ma amee émission parce que Fatou Géwal bi ma koy invité Chérif Ousseynou laay moo ma bindal question yi waaw mu nekkoon relation ba mu tane diggante baay ak doom la di yónni ay nit teraanga fii ñu ma koy indil di ma indil ay jàllaabe ay laafa ay takkaay di ma wax del sañsa ba rafet ndax man maay sa baay relation ba mu tane daal bu extraordinaire la woon yàlla moo ma boole woon ak moom xanaa metti ak mbetteel parce que na ma yàlla balte jéggal ma ndax ku dul génn àdduna amul mais pour man Baye Ousseynou immortel la woon ndax loolu moom du lu ma xalaat sama àdduna jour bi muy génn àdduna maa ngi hôpital di matu ndax loolu moom du woon lu ma imaginer ma dund ko ay moment yu metti lool nag moment yi nga xamante parce que dafa demoon ba bokk sama dund su ma daan tëdd guddi bu jógee voyage dama koy gént su ma ñëwee ko Baye Ousseynou dama gént nga ñibbi si Sénégal su ma jëlee sama téléphone ma woo jul dina ko na Baye Ousseynou ñëw na mun ma yow yàlla moo ma booleeg yow bi muy génn àdduna noonu nii laa ko gisee si gént mu xëy wan ma ginnaaw di yéeg escalier tàllal ma loxo bi mu xëyee ñun ma génn àdduna dund naa ko dund bu metti nag bu nit ñi di nelaw ma toog gàddu sama doom di imaginer daal parce que mënu ma dund imagine daal dund woon sans moom mais lépp rek sant yàlla di wax alhamdulilah rabbi alamina ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram taas ñu si barkeem
di wax rek ñun tam dañuy dem kenn xamul kañ la tay la wala suba la lenn rek moo war di sell te la ma dénkoon chaque jour parce que takkaay yi ma joxoon mi ngi ak man jàllaabi bi ma mujjee jox ni ma dama lay décorer mi ngi ak man yooyu yëpp rek dem jàmmalaay di kii rek léeg-léeg ma dem daal di ko bàyyi soon li nga ma waxoon promotion bi gisaguma ko yaa ma waxoon promo ak tukki bi gisaguma ko ah waaw yooyu daal moom kii na mais manqué na ma. xanaa sant leen rek sant bu amul àpp gërëm leen bu baax a baax di wax rek yàlla sunu borom parce que siiw du jàmmi borom Thione Seck way na ko yàlla yërëm waaye yàlla moom mooy def rek nit dara éternel wul dara continué wul da ngay jóg man parce que lii dama ko sóoraale woon ndax man gise bi ma daan def di yóbbu artistes yi seen fans buñ ma daan wax kan mooy sa star dama leen wax Baye Ousseynou mooy sama star te xam naa ne damay xew instant boobu damaa xewoon xam naa ne bés day ñëw ma xew bi mais dinaa toog nag parfois métti lu parce que am na ay nit yu ma yàlla boole loon muy ay kilifa duma leen gis duma leen dégg waaw mais ñi nga xam te ne yàlla dama ma boole ak ñoom ma nekkoon si ay jafe-jafe ma nekk si ay jafe-jafe ni ñu ànd ak man bokk ak man naqar bi di ma encouragé lu si mel ni rek ñiy toog fii ñëpp si néeg bi laay wax maam ko ma ndooy mi Khady Faye sama mag ji sax ju ñoom dañ may wax ay baat yi nga xamante ne dañ may réconforté di ma gën a ñaax yëpp ma koy sant borom ndax dund naa fi ay métti yi nga xamante ne te kenn xamul ku ma ko waxul tamit doo ko xam ndax naqar yi lu mu doon métti ak lu mu nattu yi doon tar ku ma ko waxul doo ko xam au contraire ni ma doon liggéey sax dañ may woo di ma wax seeni problème pour ma fajal leen fekk bu man maa leen gënoon nekk sax ay problème mais yàlla def na kenn xamu ko loolu na ma koy sant suñu borom di wax alhamdulilah rabbi alamina bi ma yàlla boole ay tànneef ay nit yu baax parce que ñi fi toog ñëpp laa wax du ma lim damay jum ak ñi bëggoon ñëw te ñëwuñu ñëpp sant naa ñëpp gërëm leen di leen sant yéen équipe bi nga xam te ne yéen la ma yàlla booleel xale yu baax xale yu ma bëgg lool xale yu neex a liggéey ndax chaîne bi amuñu xaalis te yéen a ngi ci jàpp mu metti lool nag di wax rek ñaan yàlla suñu borom ci màggaayam te dangam yal nañu yàlla jàppale ba ñu dégg ñu chaîne yi gën a mag waaw kontaan naa